maa ko joxe te yàlla rek tax xool ma si dara loolu te yàlla rek tax maa ko joxe te yàlla rek tax pour ñi nga xam ne dañoo bëgg faju képp ku fa bëgg faju na ñëw maa ko joxe te yàlla rek tax xool ma si état xool ma si kenn sama ñàkk la maa ko joxe addiya te yàlla rek tax pour ñi nga xam ne dañoo ñëw doole. di ñu yaa ngi ñu ko jël ndaram ñu ci bëgg muy ko jëf te yàlla tax yàlla la yàlla nangu sa jëf nañ bàyyi 10 millions yi fii mu nekk nii ngir képp koo xam ne ñëw nga ci hôpital def sa consultation particulièrement ak feebar bu mënti doon boo ko bu fekkee am na manes nan ko fee yëkkati jox la ko nga jënd ko suñu pharmacie bi jox la ko nga jënd ko fekkee nag dangay day laaj nga dem jënd jee ko feneen ñu daal la ko jox ak fépp foo ko mën a fajoo comme que indi nga ko fii boo ñëwee ba defee sa consultation ñu xool lépp ñu xam ne ñaataa koy faj dinañ yëkkate xaalis bii ñu daal la koy jox nga dem faju ji ngir yàlla ak yow mi sa jëmm ji nga xam ne yaa koy kat dara koy def ñoo ngi lay jaajëfal di la ñaanal baax nga xam ni acte noble nga def ndax yombul ci dëkk bi ndax tey jii bëri na borom doole yoo xam tey jii nii lan yor ñoo ngi ca tëdd di ca caaxaan ci def